asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokkum julit seen mbokkum taalibe Adama Diouf moo leen di nuyu te di leen siyaare ci yéene leen a baaxe salaatu ala nabi bu am solo lool nga xam ni doonte benn yoon nga ko wax buñ lay dugal ci sa bàmmeel yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam damay sàkku kenn ku ne fexe ba mokkal ko ndax salaatu ala nabi loo xam ne yow soo ko waxee day lakk bàkkaar di yokku wërsëg ndax yàlla sunu borom bu waxee ni yaa ayyuhal lazina aamanu yéen way gëm yi salloo ni ngeen julli ci yonent bi alayhi salaam daati waxaat inna allaha wa malaikatuhu yusalloona man ak samay malaayika ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon Sëriñ Fall mi nga xam ni moo dégg amug dégg nga lam wax yàlla dafa fekk jullit ñi ñuy nelaw mu ne leen fekk leen ma ne leen pëkk ne leen fekk leen ma ca toole mooy yaa ayyuhal lazina aamanu mooy inna allaha wa malaikatahu yusalluuna man ak samay malaayika ñu ngi julli ci yonente bi alayhi salaam te julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa am doole te it farata la ci dundum nit benn yoon waaye sopp nañu lool ko mën a bari sa tuyaaba yàlla rek moo ko mën a xam te loo ko gën a bari di gën a bari ay soxna ca àjjana di gën a sori sawara ak yeneen yu bari yoo xam ni mëne su ko bind waaye yuy musle ci sawara tey taxa dem àjjana rek doy na ngëneel julli yi nag bari nañu lool ba mëne su ko lim waaye nag danañ dajale fii goo ci bëgg julli jël ca gu la neex man nag julli gi laa leen tànnal danaa ko baamtu ngir bëgg ngeen mokkal ko bismillah allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin nabiyil lumiyil habibil hali qadril hasimil jaahi wa ala alihi wa sahbihi allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin nabiyil lumiyil habibil halil qadril hasimil jaahi wa ala alihi wa sahbihi allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin nabiyil lumiyil habibil halil qadril hasimil jaahi wa ala alihi wa sahbihi lii ku ko saxal guddik ajuma gune ndonte benn yoon la buñ koy dugal ci bàmmeel bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tey jéggulu
dama daan def bisu set ma kii waaye kii dafa bari ba nga xam ne daanaka danaa ci def lu mat ñaari waxtu. Moo tax léegi daanaka maa ngi ci TikTok bi yi nga xam ne moom benn yoon rek ngay kii mu dem. waa TikTok bi ñaan yu bari ci laa koy dugal. waa WhatsApp bi tamit léeg-léeg su ma amee kii rek kenn ku ne danaa fexe ba sédd la li ma la war a sédd. na kenn ku ne fexe nag ba mokkal ko. loo xam ne boo ko defee ci guddi gi àjjuma gi noonte benn yoon nga koy wax bu ñu lay dugal ci bàmmeel yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo lay nangul boppam te ko yonente bi nangu nag sa mbir dana jag àdduna ak àlla